xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Seydina Mouhamadou Malal Diallo di secrétaire exécutif ci mouvement biñ dippee ñoo lànk daal dinay fësal ay kàddu daal di koy jëmale ci akub ndogal bi nga xam ne dañ ko jëloon ci assises nationales yi ñu daan amal ci réewu Sénégal te ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay jëfee li ni mel. kii di Seydina Mouhamadou Malal Diallo ne ci assises nationales yi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye oote woon ci réewu Sénégal ne moom ak ñu bëri ñu bokk ci société civile ci réewu Sénégal dañoo ñaxtu woon daal di koy jëmale si lu sabab ci réewu Sénégal dossier judiciaire yi di yéex ba mu jéggi dayoo. si li ni mel nag dañoo sàkku woon ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir mu daal di tabb magistrat yi nga xam ne dañ leen a formé ba noppi te ginnaaw buñ paree seen formation nguur yu fi jote jaar yëpp ne mënuñ leen a tabb ndax yoruñ xaalis buñ leen di fayee. ne ñoom seen sàkkuteef moo doon ñu daal di jël magistrat yooyee daal di leen di tabb bu ko defee dossier judiciaire yu daal di nekk ci réewu Sénégal mu daal di am ay jéego yu gaaw ci administration bi. nee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci dernier conseil des ministres bi nga xam ne moom lañ daan amal ci réewu Sénégal daal dinay jël ndogal daal di tabb 35 magistrats yooyee nga xam ne dañ leen a daal di former ba noppi te ñooñee amuñu woon liggéey ci réewu Sénégal. nee nag li ni mel akub ngandam avancé la ci réewu Sénégal ndax ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay tenir compte ci revendication yi daan amal ba daal di jël ndogal daal di tabb magistrat yi. nee nag lu leer ba am moom mooy que ne léegi dossier judiciaire yi dinañ daal di am akub jéego boo xam ne nit ñi sax dinañ ko daal di mën a muñ. nee tamit moo ngi daal di jaajëfal magistrat yooyee nga xam ne ginnaaw bañ amalee seen formation ba noppi desul woon lenn lu ñu daal di leen di jël nguur gi di leen doon këyitloo te ñooñee mosuñoo génn daal di ñaxtu benn yoon. ne loolee akub patriote dëgg moom moo ko daal di mën te ne li ni mel moom moo nekkoon taxawaayu magistrat yooyee ñu formé woon ba noppi bañ leen a daal di tabb ci ay poste ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.